بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara leen baal xaq te leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala wala ñu baal wala ñu defal tawfiq ak taysir insha allah kon tey ñu ñëw ci xutbab ñaareeli ajjumay ñaareeli rabiul awwal mu ne kon al xutbatu li mooy xutba ba athaniyatu ba aji ñaareel nee na lii mooy xutbab ñaareel bi ci ajjumay ñaareeli weeru gàmmu alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi aji saxla ñeel yàlla allasi yàlla ma nga xam ne akrama teral na alal bayti waa kër yonente bi asharifi ka aji tedd bin nasabi ci askan ba at tayyibi ba aji teey at tahir ba aji làpp nee na cant ñenn yàlla mi nga xam ne moo teral alul bayti mooy néeg bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk maanaam cant ñenn yàlla mi nga xam ne moo leen teral alul bayti moom mi nga xam ne mooy néeg bi yonente bi bokk muy néeg bu tedd ci askan bu tedd bu teey te làpp loolu moom junjoon naa ko ci xutba bu njëkk bi dina sun borom moom ab yonente daf koy tànnal ñaar fa mi bokk ak ñami àndal kon sant ñenn yàlla mi def loolu yent bi wax ay ngëneel yu bari bari ci ahlul bayti waa xabaahum mu daal leen i may bil xasabi ca jikko ju rafet ja alwaadihi ja aji leer az-zaahiri ja aji feeñ alxasabu dañ koy firee ngor waaye day dugg ci biir jikko rek buñ ne diw ko am ngor la bokk na sax ci turi suñu borom yi waaye foofu moom laneen lay firi waaye bu dee dañ ko wax ci kuru suñu borom moom daal di tudde yonent bi alxasib mooy ku am ngor mooy koo xam ne jikkoom dafa rafet dañuy wax it nasib mooy koo xam ne askan ba mu bokk dafa rafet kon bu ñu waxee an nasab ak xasab li leen di wutale mooy nasab moom saw askan ñoo tedd googee laaxaale la yow it nga daal cay tedde alxasab nag mooy jikko yu rafet yi nga xam ne nag moom yow yaa ko fàggul sa bopp mu nekk ci yow moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko zaakal xasiibu zaakal nasiibu wala sax zaakal xasiibu zaakal nasiibu zaakal ajiibu baadil xibaayi mu ne yonent bi ku amee ngor la ku tedd askan la kooku daal ku yéemu la te yéeme lool la te feeñ ak may kon yonent bi dañ ko tagg ci nasib di ko tagg ci xasib ku rafetu askan waaye ku rafet jikko kon ahlul bayti moom suñu borom dafa def seen askan tedd seen jikko yi rafet cant ñeen na yàlla mi def loolu yi wasalaatu mu ne dooleeg teral wasalaam ak dooli musal ala sayyidina yàlla nekk sunu sang muhammadin te mooy muhammad al amiri kay aji digle lu baax an naahi kay aji tere lu bon daana yàlla dooli salaatu wasalaam ci yonente bi nga xam ne mooy sunu sang te mooy muhammad moom mi nga xam ne daan digle lu baax di tere lu bon mu bokk ci ay turam al amiru bokk ci ay turam an naahi al amiru day dige day dellu ci bil maaruf an naahi di dellu ci bil munkar maanaam kon day digle lu baax di tere lu bon al munkar moom mooy lépp loo xam ne safaanu njekk la rek bi qawlihi ca waxam ja taala kawe na wa'tasimu na ngeen mooy bi hablillahi ci gumug yàlla gi jami'an yéen ñëpp te wala tafarraqu bu leen di teqalikoo wala bu leen wuute ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne na ngeen jàpp ci gumug yàlla gi yéen ñëpp te bañ a juuyoo
te moo di lislaam te lislaam moom ki ko symbolisé mooy yonente bi alayhi salaatu wassalaam amma baadu ndaal gannaaw bi fa yaa ibadallahi yéen jaami yàlla yi innal aaqila naka aji xellu ja man mooy ka nga xam ne iltasama taqoona alwasiyata ndénkaane ba allasi ba nga xam ne wassa dénkaane na bihaa ci moom subhaanahu tudd na ak sellam jamia ibadihi mboolem ay jaamam fa xaala mu ne wala xad wassay naa dénk nañ allasi na gaa yi nga xam ne uutu joxe foon na leen alkitaaba téere ba min qablikum ci seenu njëkk wa iyaakum ak yéen an ay ittaxoo na ngeen ragal allah yàlla nee na gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yéen jaam yàlla yi mu ne ki am xel dëgg-dëgg te xellu mooy ki nga xam ne dafa taqoog dige maanaam dénkaaneb sunu borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moom la dénk mboolem ay jaamam ki am xel dëgg-dëgg mooy ki taqoog dénkaaneb yàlla bu bi sunu borom daa wax ci alquran ne dénk naa ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon dénk leen yéen it xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñi mujj lan laa leen dénk mooy ngeen ragal yàlla kon ragal yàlla moom suñ borom da ko dénk xeet ya ñu jiitu woon dénk ko it xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sax gis nga ba muy farataal koor daan ne farataal naa ko ci yéen comme ni ma ko farataalee woon ñi leen jiitu woon ngir ngeen mën caa góobe ak ragal yàlla kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun kon day mel ni jaamu yàlla yëpp rek meññet ma cay amee mooy mañ cay soxlaa mooy ragal yàlla ba sax gis nga alquran mu naan dalika alkitaabu laa rayba fiihi daan ne hudan lil muttaqin alquran du dara lu may ak njub waaye nag njub gi ña koy jariñ mu ne kon fattaxidu na ngeen jàpp at taqwa ragal yàlla maslakan muy ab sóobuwaay wa matjaran te di ab yaxantukaay nee na kon na ngeen def ragal yàlla mu nekk seen sóobukaay yoon ba ngeen di jaar ngir mën a am seen gërëmal seen borom na ngeen def ragal yàlla muy seen yaxantukaay seen commerce wukaay bërëb ba ngeen di commercer wa amalan tey jëf li yow min ñel bis tajidu boobu da ngeen fekk wala da nga fekk fii ci moom tajidu boobu dana fekk fii ci moom kullu nafsin bépp bakkan maa la nga xam ne amilat jëf na ko min xayrin ci aw yiw muxdaran mbir muy lu ñu teewal na ngeen jël ragal yàlla muy def ko muy jëf ja nga xam ne moom ngeen di préparer bis ba nga xam ne bakkan bu ne la nga defoon da nga ko fa fekk ci lu baax suñ borom teewalal la ko dafa tëdd ci lu baax waaye ku defoon safaan it noonu da nga ko fa fekk mooy fa may ya'mal misqaala zarratin xayran yara waaye wa may ya'mal misqaala zarratin sharran it yara lu baax da nga ko fa fekk waaye lu bon it kasaalika da nga ko fa fekk kon na ngeen jël ragal yàlla def ko muy seen jëf ji nga xam ne daal moom ngeen di yaakaar wala moom ngeen di préparer bis boobee nga xam ne bépp bakkan rek lépp loo defoon ci aw yiw da nga ko fa fekk suñu borom taajal la ko fa da ngay gis nag mu ne tajidu daa koy jigéenal parce que nafsu ci boppam dañ koy jigéenal daa am baati arab yoo xam ne doo ci gis màndargam jigéen waaye nag ci langue bi dañ koy jigéenal loolu baati arab yu bëree bëri la nafsu mii ci la bokk lu mel ne al qidr bi firi cin ci la bokk lu mel ne al ayn bi firi bët uznu bi firi nopp yooyu nekk cëri doomu aadama te nekk ñaar yooyu bëri na ci alquran sax moo tax moo ne yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara bis la boo xam ne kenn ku ne la nga defoon ci aw yiw da nga fekk suñu borom taajal la ko mu di la xaar wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida bakkan bi da lam defoon ci lu ñaaw moom lu bon bis boobee dana bëgg loola sori ko lool mu bañ koo sax gis fa taqwallahi mu ne ragal yàlla
matjarul faizina mooy yaxantuwukaayu way texe ya ñi texe dëgg-dëgg daal seen commerce wukaay seen bërëb ba ñuy commercer di fa yaakaar dara mooy ragal yàlla moom lañ jël def ko seen bërëb ba ñuy commercer seen liggéeyukaay wa gaayatu munal muqarrabina tey dayob mébéti way jegeñ yàlla ya al muqarrab moom la jam xoo ci al muqarrabuun ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla ba jege suñu borom subhanahu wa taala ñooña kat seeni mébét yamukaay ba mooy ragal yàlla ñëpp rek jaamu yàlla gi ñu jaamu yàlla lépp rek lañ cay yaakaar di gën a rëy ñu aj ko ca mooy amee ca ak ragal yàlla moom mooy fi nga xam ne moom bu fa jàmb yeggee moom palaak fa ne na mënu ko weesu ndax moom dafa boole jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi te loolu rek la suñu borom sant jëfe ndigal yi bàyyi tere yi ci lu feeñ ak lu nëbbu te yàlla rek tax alqaa'imiina ña aji taxaw alqaa'imiina ña di way taxaw bi amrillahi ci ndigalal yàlla laa yufaariquuna duñu teqalikook allazina gaa yi nga xam ne yataqarrabuuna danañu jegeñ lu ilayhi jëm ci yàlla wa yata'abbaduuna te ñu di ko jaamu nee na mooy gaa yi nga xam ne almuqarrabuuna ak faa'izuun mooy gaa yi nga xam ne dañuy taxaw ci ndigalal yàlla duñu teqalikook gaa yi nga xam ne dañuy jegeñ yàlla te di ko jaamu mooy ñi jege suñu borom daal te texe mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw ci ndigalal yàlla ba pare it di taqoog gaa yi nga xam ne dañuy jaamu yàlla te di ko wéetal sëriñ bi dafa waxoon ca tasawudu sixaar ne wala zimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida na ngeen taqoog koo xam ne dafa taqoog jaamu yàlla nga xam ne boo ko toppee du la joxañ dara lu may jaamu yàlla ak wéetal yàlla laa yaqta'uhum du leen dog xaatihun jenn aji dog an mawlaahum wali seen borom kenn kuy dox seen digganteeg seen borom daal du am kenn mënta dox seen digganteeg suñ borom du alal du jigéen du dara wala yamna'uhum te du leen tere minal jiddi ci ak farla fil ibaadati ci jaamu yàlla maanihun jenn aji tere dara lu leen di gàllankoor mën a dox seen digganteeg jaamu yàlla daal doo ko gis ñoom lépp rek jaamu yàlla lañ ci jiital lu nar a dox seen digganteeg jaamu yàlla ñu bàyyi loolee suñ borom nee na tata jaafaa dana sori junubuhum seeni wàll nga bàyyi xel ne nag moom tata jaafee la bind muy warsu dana sori junubuhum seeni wàll anil madaajihi walis tëdduwaay ya yad'uuna danañu jaamu rabbahum seen borom xawfan ngiruk ragal wa tamahan ak ngiruk xemmeem te wa yunfiquuna danañu dundale mi maate la nga xam ne razaqnaahum wërsëgale nañ leen ko suñ borom daa wax ci alquran ne gaa yu baax yi daal mooy ñi nga xam ne bu guddi jotee ñoom duñ tëdd ci wetu ndeyjoor duñ tëdd ci wetu càmmoñ seeni wet daal dana sori seeni tëdduwaay dañuy sori tëdduwaay ya bu ko defee nag di naafilaaka jaam suñ borom subhanahu wa taala ak di ko ñaan ngir ragal ko ak xemmeem maanaam ragal moom day dellu ci mbugalam xemmeem yi day dellu ci yërmaneem yaakaar yërmaneem ndax jaam bi daa war a taxaw ci ñaar yooyu mooy alxawfu war rajaa mooy ragal suñ borom waaye it yaakaar suñ borom te it li leen suñ borom wërsëgale mu néew mu bari ñu di ca dépassé di ca dimbali jaamu yàlla yi suñ borom moom waxut nga jël li nga am lépp nga joxe ko waaye nga joxe ca xam ne da ngay am ñaari junni mu ne kat jox ma ci rek 250
kon da nga am ñatt téeméer mu ne la daal 25 francs rek laa ci soxla joxeel ma ko ci moo tax alquran da ngay gis saa yu wax rek da cay dugal min waaw nga xam ne kon lam la wërsëgale day bëgg nga joxe ca waaye bëggul nga joxe ko nag wala kon laaju la nga joxe ko waaye nga joxe ca يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة yéen ñi gëm yàlla na ngeen di dépasser ci li nga xam ne moom laa leen wërsëgal na ngeen ci dundale njëkk bis di ñëw boo xam ne ak xaritoo amu fa njariñ kenn it mënulu fa kenn dara lu may ci ndigalal yàlla kon foofa moom suñ borom daf ko digle carrément allahumma yow buur bi infaana yàlla nga ñu jariñ bi mahabbatihim ci sopp leen wa mahabbati alil bayti ak ci sopp alul bayti alkiram ñi di way tedd wala nga ne waa kër yonent bi rek alkiram ñi di way tedd neen suñ borom yàlla nga ñu jariñ ci sopp gaa yu baax yooyu ak sopp saxaaba yi ak sopp ahlul bayti ñi nga xam ne ñu tedd lañ kon bi mahabbatihim ci sopp leen sopp googu mën naa dellu ci gaa yu baax yooyu nga xam ne jaamu yàlla rek mooy seen yitte wala xiyaami ak taxaw bi maatal nga xam ne yajibu dana war lahum ñeel leen min at-ta'zimi ci ak màggal wala ixtiraami ak wormaal te it suñu borom yàlla nga ñu jariñ ci ñu taxaw ci li war ci ak màggal ak wormaal ñu taxaw ca yàlla nga ñu defal ndimbal loolu bala ñu war daal suñu digganteeg ahlul bayti ci màggal leen ak wormaal leen ak gaa yu baax yooyu it ñu def ko maha anna mahabbatahum ànd ak naka màggal ànd ak naka sopp leen fardun farata la akiidun ju aji feddaliku alal ahyaani ca jëmm ya wa sartun tey sart fi sixatil imaani ci wérug ngëm yàlla mu ne sax sopp ahlul bayti moom ak màggal leen ak ormal leen ngir yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam day faratay jëmm nga xam ne kenn ku ne danga leen a war a sopp bëgg leen ndax nit moom boo ne ko bëgg naa la te fa nga bokk bëgguma leen loola alhamdulilah ñu ngi jégg lu baax nit moom boo ne ko bëgg naa la te fam bokk bëggoo leen bëgg googee mënta dëgg ko kon ku bëgg yonent bi rek bëgg waa këram te ahlul bayti moom mooy waa kër yonent bi rek nag moo tax mu ne kon bëgg leen kat day faratay jëmm di sàtt sax ci wéru ngëm yàlla yaxfirullahu lana walakum mu ne yàlla yàlla jéggal ñu te jéggal leen kon xutbab ñaareelu ajjumay ñaareelu rabiul awal foofu lay am lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëgg ñu ngi koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh